bisimilaay kayre santaane jubal yoon ak di distaane murit kaay leen nu waxtaane lu nuy taxa muslu seytaane di leen aw yoon te wattuy pax te wattu mu ndox mu mel ni sox xalam leen dee kon ngeen sax ci jàq ak dox di distaane bu ngeen sooboo bu leen mooy yoon wut leen ku xam mu ànd ak yéen bu leen koy fàtte yóbbalu leen ku yóbbalu moom du ñeetaane bu leen may fàtte kon du ma dem ragal naa lool siran mënu jëm ëllëg fa ku bon di jooya ndayam ku baax di fa bég ba reetaane bu leen may fàtte kon du ma dem ragal naa lool siran mënu jëm ëllëg fa ku bon di jooya ndayam ku baax di fa bég ba reetaane ëllëg laañu murid di lewee faal jana lay nga nel li xewe ñenaa foofee la waay di gawe na ngeen dëddu fii te yalwaani muñal ci door ku lay reetaan bu yàggee gil ñu lay ñeetaan njaal bi nu ku murit yalwaan bu seexee dootu xaaraani na sax di zikar ci biiru bu géew añub turu yàlla moom dafa teew dangay bég foo ko seetaane ku sakkoo bay dafay naataan sikar mooy naan gu doy kéemaan sikarkat leeri buur lay naan ca kaasu bu góor ña lay naane ninaa buur yàlla may ma bakaas ci naanub góor ña def ko ni faas te dolli ma yow gannaaw bab kaas ci say leer ndax ma dimbaani boroom sunu jaam yiir ma mat ma mën li nga digle mën lu rafet musal ma ci wax musal ma ci bët musal ma ci fiiri seytaane boroom sunu yow dindil nu fi xiif tamay nu ko jàkk ba doodu nu soof boroom asamaaw nangul sunu jëf li nuy jàlle fa diiwaani gërëm nanu yàlla moom kenu wan lu doon la ma réede Mbàkke bi nun ci mii réew ak camee ma dëkkoon ba sant ko laa di waxtaane dogonteeg moom damay réer bew di def lu jubul damay li fi xew ko ànd ak seex du def ji fi ndaw te doy lu ba dootu waañaani ku yàgg ak daam di feeñali boor di walli yu tay feral ni jaboor ku yàgg ak daam mbiram day naat dundul bay dox di sàccaani